alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. mbokk jullit yi, suñu waxtaanu tey ñu ngi koy jëme ci laabiire ci diiney lislaam. manees naa wax ne sax diine moom lépp laabiire rek moo ko tax a jóg. yonente bi alayhi salaatu wasalaam tënku ko ci benn baat bu gàtt, wax ne ad diinu nasiha. ñu wax ko na ko waaw laabiire googu kan la ñeel ak lu tax nit di ko def. mu ne nit ki bu koy def na ko def ngir jëmmi yàlla akub yonenteem ak alquran ak mboolam njiiti lislaam yépp. alquran wax nañu ne nekk ngeen aw xeet woo xam ne yéen xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu leen tàyyi mukk ci digle lu baax, waaye bu leen tàyyi mukk itam ci gis ab safaan ngeen taxaw ca temm yéen ñépp fexe ba safaan boobee bañ a am. lislaam moom diglewut mukk ñu gis koy def lu dul noona ñépp parce que seeni loxo na sun yoon newu ca, waaye fu ñu gise kuy def lu dul noona daal na ñépp takku taxaw na ko bu mu fi amee. lu ñu mën ci delloo si ko it ci digal ko lu baax ñu def ko, ndax loolu wërteefu jullit bu nekk la. nañuy sàkkoo jege-jegelu borom bi subhanahu wa taala ci képp koo xam ne yaa ngay def lu dul noona muy ak mooy yàlla nañu la bàyyi. bu fekkente ni digal nañ la defoo day jar sax ñu bàyyi la. nañuy sàkku ngërëmul borom bi subhanahu wa taala ci sori képp koo xam ne dafa nekk ci ab safaan. su fekkente ne kun mën a waar la ay jege ñaaleem nañ ko waar ngir delloo si ko mu génn loolee muy def te neexul borom bi subhanahu wa taala. bu dee luy yàq société bi it ña ko war a waar nan ko waar ngir delloo si ko. su fekkente ne loola lépp nag amuñu ko ca, su boobaa nag lislaam lam leen digal mooy nañu ko foñ, nañu ko bàyyi, ngir amaana loola wéetaay woowa xëy na mu jàpp ko ak bëgg a dundaat ak société bi ba dellu si waat. nañu waajal taxawaay bu rëy bi nga xam ne dañu ko taxaw ëllëg ca kanamu borom bi subhanahu wa taala. muy taxawaay boo xam ne alal du fa jariñ, waaye doom ju baax wala ku baax jur la yit nag amu fa jariñ. yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata allaha bi qalbin salim. bis la boo xam ne lay tax nit ka mucc fa rek mooy mu yóbbu fa xol bu set wecc ci bokkaale, waaye mu yóbbaale fa jëf joo xam ne lépp di jëf ju rafet bi mu nekkee fii ci àdduna. waaye amul leneen lu fay njëriñ nit, moo xam ku bari woon alal la wala ku bokkoon ci famille buñ am yaakaar. yooyu yépp yu jariñ kenn foofu lu dul jëf joo xam ne jëf ju baax rekk la. alayhi salaatu wasalaam nee na nit ki ëllëg su génnee ci bàmmeelam du jéggi benn paa te laajuñu ko ñeent yi. ñu ne ko ñeent yooyu lan la? mu ne nit ki danañ ko laaj na ko waaw sa dund gi nga doon dund ci àdduna ana ci lan nga ko jeexal. da ngay gis koo xam ne dafay ne dund bu yàgg, waaye tey boo ko laajoon tey bu dee taxawoon nga laaj ko na ko waaw ana li nga passé lépp ci loo ko def, du mën a teg baaraamam wala loxoom lenn loo xam ne luñ mën a jàpp la. loola nag musiba mënu koo weesu. moo tax mu ne nit ki daañu ko laaj na ko waaw sa dund ana ci lañ nga ko ci lan nga ko jeexal. waaye yaram wi la sun borom defaloon itam nga am cër yu mat sëkk, dara mankiwul ci yow, am doole am kattan,
waaye yaa ngi koy paase ca leneen moo xam ca sport bala moo xam ca leneen la waaye jullil yàlla ñaari rakk sax mënoo ko bu ko defee ñu ne la waaw sa kattan googu ana ci lan nga ko ràppal nit ki danañ ko laaj su dekkee balaa dem ca taxawaay bu rëy boobu le te yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu koy xabaar te lépp lu mu wax dëgg la wa ma yantiqu anil hawa mooy ki nga xam ne lépp lu mu indi dañ koo war a topp waaye lépp lu mu tere dañ koo war a bàyyi ndax mooy jëlee ca yàlla di ñu indi kooku nag alayhi salaatu wasalaam mooy wax ji nee na nit ki danañ ko laaj na ko waaw sa jëf ji nga doon jëf sa activité ya nga amoon di ko jëf ana ci lan nga ko doon jëf ndax bari na ñoo xam ne danañ xëy suba ba ngoon di jëf te la ñuy jëf dara jëmu ca ci lu leen di jëriñ ëllëg waaye adduna rek la jëf ja yam fab sa temps bépp paase ko ci loo xam ne sun la laajee na la lii nga doon jëf lu mu doo ca mën a wax lenn lu lay jëriñ ëllëg bu ko defee loolu itam nag danañ ko laaj nit ki fu ëllëgee waaye nit ki it danañ ko laaj na ko waaw sa alal ji nga amoon ana foo ko jëlee nit ki du caagee nu ne nu ko neex rek wuti waaye wutiin woowu sun borom da koy laaj bu ëllëgee na waaw la nga doon liggéey wala la nga doon def moo xam ban business la ba am alal ju rëyee nii ana loola lan la su boobaa nag su fekkutoon alal ja jóge ci foggin wu baax problème bu rëy mën na faa am waaye nit ki itam même bu fàggoo alal ji ba am ko itam du nu mu ko neex rek la ko war a dépasser su ëllëgee borom bi dana ko laaj na ko waaw sa alal jooja ci lan nga ko doon financé ndax am na ñoo xam ne fi mu ne seen alal ciy caaxaan rek la mën a génn waaye mënta génn mukk jëm ci lu baax ak lu leen di jural aw yiw ëllëg yonente bi alayhi salaatu salaam nag nee na nit ki danañ ko laaj na ko waaw alal ji noo ko doon fàggoo ndax am na ñoo xam ne fi mu ne rëdd buumba rek lañ yor lu ñu jot rek boole ci alal ji waaye loola itam doyut waaye soo ko amee ba dajale ko ba mu doonub jal itam ana fan nga ko dugal yonente bi alayhi salaatu salaam nee na loolu sun borom da koy laaj bu ëllëgee ana foo dugal sa alal bu boobaa dërëm bu nekk foo ko dugal même boo bëggee wax lu dul noona sax sun borom moom kattanam àgg na ci ne dafay kasta làmmiñ yi ndax nit bari na bari pexe goo xam ne soo ko bàyyee mu wax rek mën naa wax a wax ba génn ci waaye borom bi ci xereñam nee na foofa làmmiñ sax du ko wax cër yeey wax al yawma naqtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun koo xam ne dañuy tëj saw làmmiñ nag say cër di wax looy def war ngaa xam lu doon te foofa moom wax lu amul kenn mënu ko dëgg rek moo fay dox moo ne dëgg rek dafay dox su ko defee nit ki kon nay faggi yun wun xam ndax àdduna fii daa jërul faggin woo xam ne ëllëg dan lay taxawal di la ca laaj ba mën laa jural fitna jaru ko ndax dund ko gàtt nga ciy dund dem bàyyi ko fi su ko defee itam même su wërsëg bi baree itam bu ko dugal mukk ciy caaxaan waaye da ngay xool la mën a jur aw yu su ëllëgee nga fab sa alal dugal ko foofee mooy tax su ëllëgee nga mucc kon daal jullit liibaru di fàggu nu mu ko neexe waaye liibaru tam su amee ba moom ko it bu ko def ci lu ko soob loolu nañu koy bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi waykat bi nee na su ëllëgee su fekkoonte ne ku dee da ngay niil rek wala ñu def la poussière nga naaw dem nee na bu boobaa luñ fiy def coono beeg dañ ci jëru ko nee na da ngay dem rek dee noppalu waaye nee na liy problème bi mooy gannaaw dee am na ay problème te mooy daañu la dekkal ci sa biir bàmmeel lu nañu laaj la walaw annana isa mitna turikna la kaana al mawtu rahatan li kulli xay walakin isa mitna boxisna suma nasalu baxdahu an kulli say nee na su fekkoonte ne suñ dee rek mu niil comme ni ko ñu bari fooge nga xam ne jàpp na ne dund gii rek mooy ak dund ba luñ fi man rek ci pexe daañu ko def nee na su fekkoonte ne noonu rek la mbir ma demee am na ñoo xam ne coono yi ñuy dund ak problème yi nekke dem faatu mu jeex ñu niil
buñ leen leeraloon loolu loolaa leen koy gënal waaye nee na li tax ñu bari sa waruñ ci faatu mooy gannaaw dee dafa am ay problème ne mooy danañ la dekkal lenn lu nañu laaj la ko kon nag nañ fexe ba question yooyee ñuy posé yëpp nekk yoo xam ne bu ñu ko tontoo danañu amal njariñ te bàyyi xel dund gi nga xam ne buy jeex la waaye ñu bàyyi xel itam na mboolam nit ñi adduna moom ñu fi ne ñëpp fi mu ne dañuy nelaw soo fi nekkee di dem ak a ñëw da ngay nelaw waaye ku dugg bàmmeel rek yow ku dugg bàmmeel rek xam la xew fi mu ne ña dee rek ñoo xam nag xam-xam bu leer ba nañ ñi moom nga xam ne moom li ñuy wax moom maanaam ilmul yaqin ñooñaa ko am fi mu ne ñooña moom amatul lu ñuy werante ndax gis na mbir ma moom ba teg ca seen loxo waaye ñi nga xam ne ñu ngi ci kaw suuf siy dox ñooñu moom fii yëpp ku ci déewagul rek fi mu ne da ngay nelaw waaye kun def ci bàmmeel rek nga ne xefeet nag yow kon nag nañu waajal loolu bu baax a baax yal na suñu borom tabaraka wa taala teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim te xiir ñu ci boppam waxtu wu ne ñu bañ caa teggi suñu tànk ba bañ koy fekki allahumma la tatax lana sanban illa xafart wala hamman illa farajt wala daynan illa xadayt wala maridan illa safayt wala mubtala illa xaafayt wala daalan illa hadayt wala xaa'iban illa radat wala masluman illa nasarta wala asiran illa faqadta wala mayitan illa rahimta wala haayatan lana fiha salah walaka fiha ridan illa xadaytaha wa yasartaha bifadlika ya akramal akramin yaghfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin